waame gi wër réew mi waa réew mi jaaxle gu mu jur ci Ndakaaru rek jur na gu ko raw ca Touba yëral xët mu njëkk Vox Populi xibaar bu mitti te tiis la journal bi xëy joxe juróomi xale yu lab ci ndoxum taw mi ba jaare ca ñàkk seen bakkan yéenekaay bi xamal ñu ne ginnaaw gone gi laboon bërki démb ci inondation yi ca Kër Ñang ak geneen gone gu jigéen gu ndoxum taw mi yóbbu woon ca kax ca sexaw ga ca Touba am na démb yeneen ñetti xale yuy lab ba faatu ci ndoxum taw mi woon ca carrière ba ca Daaru Raxmaan sursoi nañu xale bi faatu ci ndoxum taw mi keroog dimanche ca Kër Ñang fukkeet la amoon démb ci altine jiit am na beneen xale bu jigéen bu amoon juróom-ñaari at dëkkoon Mbuur demoon vacances Touba moom xale bu jigéen bi nee nañu dafa barastiku maanaam glissé tàbbi ci benn puits d'infiltration boo xam ne source waa nee nañu wax nañu ne waa Touba ca kanam ñoo ko fa gasoon ci jamono joojee ci la ñu yégee yeneen ñetti xale yu faatu ci ndoxam taw mi ca Daaru Raxmaan te du loolee rek mooy coono bi inondation yu jur ca Touba ndax source waa mi ngi ci dollil ne am na lu mat ñaari téeméeri famille yoo xam ne ci biti la ñuy fanaan ndax ndoxum taw mi di inondation yi moo leen génnee seeni kër ndox mu set mi seen eau di jox askan wi l'observateur xëy na ci ubbil yéenekaay bi journal bi mi ngi ñuy wax ne kër gi ñu dénk séddaleem ndox mi ci biir kër yi mu di seen eau borom kër yu bëri guuxal nañu ko mer mu rëy facture yi ñu leen jox la ñu ne moo jéggati dayo ba tax ñu koy jooy ak di ko jooytu ci biir l'observateur ci borom kër yi ñaxtoo ko xultu am na kenn ku ci wax waa l'observateur ne li mu daan fay ci ndox ci facture bi mu mujjee jot yokkal nañu ko ci 60 000 facture ub 149 919 000 la ñu ko andil am ko jàpp ne waa seen eau li ñuy def du dëgg du yoon te buñ leen ci seetaanee bàyyi leen ci réew ne askan wi la ñu jëm libération nañu fi mu nekk nii kay réew mi lépp a yokk ceeb bi ak njëgam yokku na suukar si ak njëgam yokku na diwlin gi ak njëgam yokku na gaz bi leen war a tàngal moom it ak njëgam tàng jiira la def yokk gi ñu nemmeeku ci njëgu dund gi libération nee nañu kuréelu commerçant gi di association des commerçants et industriels du Sénégal nee nañu nañ leen ci keccet ba set wecc taqe wuñu ci laale wuñu ci ak yokk bu amee ci njëgu dund gi rek état bu Sénégal ne monopole gi am ci suukar si li fekk état bu Sénégal dindiwu ko suukar dana desee sa paral ci réew mi le témoin mel ne ku naan ñu moom gëmul loolu li mu gëm moo di commerçant yi ci seen bopp ñoo nëbbu suukar si bëgg gëm loo nit ñi ne suukar dafa manqué ngir bëgg a yokk njëgu suukar si le témoin nañu li koy firndeel moo di lu jege fanweeri junni tonnes yi suukar ma nga ñu denc ca magasin bu usinub suukar bii di compagnie sucrière sénégalaise te loolee ñu fa denc ci suukar bu ñu ko génne woon dinañu toog lu mat ñeent fukki fan ak juróom yoo xam ne kenn du déggati waxi suukar ci réew mi journal bi bind na état bi tàmbali na réagir ci njëgu suukar si ak ni mu yokkee ne bu weesoo ndajem conseil national consommation gi ñu wote tey jii ci talaata ji ngir waxtaane njëg yi état bi ajandeegum na taxe yi woon ci suukar si jóge bitim réew di dugg ci réew mi Le Quotidien xëy dugg ci coowal suukar si ba bind ne état bi suukar na commerçant yi suukar si ak ni mu manqué ak it ni mu seere moo tax état bi jël décision teggi taxe yi la Sénégal xëy xibaar bi ci xëtam mu njëkk ba wax ñu ne taxe yi woon ci suukar importé bi nguur gi ajandeegum na ko source waa tegal ko ci ne dogal boobee état bi jël dana ca ñàkk lu mat juróomi milliards di koppar yu waroon a dugg ci économie réew mi économiste bii di Moubarak Lo moo nekk ci xët mu njëkk l'observateur njëgu dund yi ak ni ñuy yokkee ci la xëy di waxtaan ak waa l'observateur la ñu ca waxtaanee yépp bu ngeen demee ci page 3 bu journal bi fekk ko fa Bougane Gueye Dany fekki na la grande coalition de l'opposition La Tribune moo joxe xibaar bi ba xamal ñu ne moom jiital gëm sa bopp lu mat fanweeri parti politique ak i mouvement ñoo ko mandaté ngir mu dem ca coalition ba alliance bi ñuy wax ci diggante parti Pastef parti démocratique Sénégal ak taxaw bu Khalifa Sall Walf Quotidien nee nañu njaw ma ngi cee desandoo xambeen ndax ñoom ñett ñëpp ku ci nekk am na luy gàlle ci saw loos Karim Wade coowal bien mal ak i Khalifa Sall caisse d'avance ba Ousmane Sonko coowal mbës mi ñu bës ba ci xët mu njëkku Les Échos fekki fa xibaar bu yéeme te doy waar ma nga xewee ci Pikine di benn employé LONASE boo xam ne journal bi nee nañu dañu koo fekk mu pandar boppam ca kees ko ba mu doon liggéey laata mu doon pandar boppam ba jaare ca faatu amoon na benn lettre bu mu bind bàyyi fa la mu bind ca lettre ba Les Échos nee nañu moo di dane Sidi amee lu ma tóoni benn bor moom ci jëmi boppam moo lekk sama 1 269 000 ci suufu lettre ba mu bind ca Orowar Sidi